monsieur toog nga tal di selfie nii mag yow nga ba pare kay tegoon bubu rek ñu dem balaa bu daan essayé nga xam duñ toogaat di perte temps ah. yow fan lañ jëm. waaye fu ñu jëm fu kër bi de. yow xanaa dan waxul nañ bàyyi ba suba ñu soog a dem. yow nga sañ sa ba jekk ne kon tu étais prête pour dem ni kër vidéo. ay miss bàyyi changé ay wax tamit bàyyi changé même su vidéo daan waxee loolu sax ci kanamu vidéo ñun ñooy jabar yi ñoo ko war a wax nañ dem parce que jox nañ vidéo suñu kàddu. te dangaa bëgg ko ñu teggi waxu dan def yow li nga bëgg. ay waxu dan sa sëy bi yëpp loolu nga sëy yow xawma bi ñu lay muur dañu lay tiim naan la waxi dan. waaw bu dee toll na la foofu yow sañ nga ba pare waa léegi demal la porte est grandement ouverte. la porte est grandement ouverte yow miy seega sa àdduna nii la yëfu intellectuel yow la porte bu ouverte ma bala fi daal yeeg sama jëkkër ngeen tëgg seen goyekaan man kese ma lii bu dem loolu nga bëgg ñooy demandoo ensemble wala man duma dem. Fama demuma. yaa xam ikuma ka càkku jugu i datugu. ak ka càkku ca maam yow sa càkku yow mi sebaate woo de ba pare da nga gorosi gis nga yow bi nga xawma loo jël yaa ngi gorosi sa wang ji di bërbëri ci kër gi miss billaay wallaay boo defee ni toll nga ni ñay dag maa mun ba tax à chaque fois nga may affronté lu ma laal nga laal ko yow di nga jot sama cité ngoos billaay gis naa la ko wat xawma bu ñuul lay doon xawma bleu bi mais naa la woon sama cité ngoos di ngay bot kër goo xam ne kii ndax laay te kenn du ko fenn kii dafa laajte moom. booy kaay toog ma laaj. yow dama seetlu saay buy dugg ci kër gi armé nga sa téléphone bi jubal ci waañ yow photographe nga walla lan nga di sinab ka def lan. man influenceur la. lan moo leen influenceur. voilà xoolal képp kuy def inauguration wala ku am xew wala lépp looy mënti def danga may woo ma taal sama portable di la waxal yu baax après dugg ko sama page. waaw ba ci biir waañu jigéen yow doo sinab yëfu góor waañ wi lu mu la mën a apporter. mais waañ bii nii su ma ñëwee vidéo dama ko dugal samay page pour waa Maggi gis ko mën ma contacter ma nekk seen influenceur. waa léegi yow loolu doo ko wane booy ñëw gàddu mbuus andi ñu ñaanal la ñooñu mën laa jël booy ñëw loxoy neen ngay ñëwee dugg doo andi dara. mais man waa kër gi tegaguñ ma dara. nga teg ko sa bopp. yéen a bëgg lu yomb yéen du ngeen ñàkk. yow ñaanal la. ñuy ñaanal tey dangay joxe. asalaam vidéo. vidéo mu ci biir. lu muy togg. tey étudier la ñuy togg à base de feuille de manioc feuille de patate. yow seet naa ba nga ñëwee ci gaale ba tey. dangaa bëgg garaaw. fii mënoo fi nekk vidéo dangay wax li vidéo bi teg moo gën. voilà. ah sa aset mi lan nga togg rek mu bëgg di garaaw kii doo ko wax moom du vidéo. bàyyil jàmbur nag kii bidéew la ah. kii kañ du vidéo. salaamaaleykum. Kani. ça va. ça va. Kani daam looy seet. waaw dama fàtte woon sama paquet mouchoir bi ci suba. mu ngi si turaal bi dinaa la ko jox toogal ñu wax. Fama yow fii nga ma daan accueillir de. daal ma lay expliquer rek xaaral ma wax. waaw. que. Miss Thiam laa doon waxtaanal léegi
diini du sa xel dafa mel ni moom moo la dévier Miss maa ngi koy expliqué danoo war a solo ndax solo goo ñu dem kër bi demuñu tey suba la ñuy dem. waa léegi du yow solu nga ma ne gujju yow. waaw solo na. waa yow demal maa ngi Miss Thiam moom dañuy xaar ba suba. j'ai tout compris ngay ruuma naan noonu ca suuf yow demal nga seppi ma ci nii seppi ma ci ndànk naan maa ngi Miss Thiam dañuy toog. toog suñu toog dund suñu ñaari jabar nga am léegi ñun ñëpp nañ toogandoo. déet bu sobaali. bu sobaali. te ngaa bañ bul tekki takkaay de bul tekki takkaay de. nan dem bu sobaali bul tekki takkaay de. kër dan bu ma woowee bu sobaali de. waa faama baali. faama baali waaw comme bëggoo faama baali. yow li nga sañse nii. yow xanaa xamoo ne yow say sañse. biddéew ci lay copier te xamoo ko. biddéew man. muyee. dafa mel nag may kookali yow. kookali nag may kookali. aywa tamit suñu réew maag biddéew solo. aywa tamit nag man de faama baali mii. dan bu ma waxaat faama baali. waaw. ba ma waxaatee faama baali naa la wax dan baali de. Layla. Oui, fi mu ne nii instant bi actuellement moi content lire. c'est parce que tu vas bien manger. Oui, je vais beaucoup lépp naa lekk daal bu baax daal. non yow xiifu man maa xiif man. heure bii nii lay kontaan daal. ku ñëw bokk yow daal nii rek. yaay. waaw bi tey. heure dog bi jot na de. loo bëgg ma defaral la. am na soupe poulet am na viande ak ay crêpes. jëluma ci benn tàndal ma moo ko jëlee. reer bi laa xaar. bi de loolu taala de defal ma comme mère jël tàndarma xaar reer bi. kese. dañuy yem. Leïla, qu'est-ce que tu préfères? Il y a soupe poulet, soupe viande et des crêpes. Je peux manger tout ce que tu amènes. Amul ben problème. bi de laal ma ci suuf bi waaye ma kii rek xam nga jëngal biir bi tuuti. waaw baax na. bañu dara ñàkk rek lay wet. yow moom bu dee waxu la ko maas waxu la ko mais dégoûté nga leen. Yaay, on a problème? yaay sama problème. Je voulais que tu sois la deuxième femme de mon fils. Tu as refusé. Mais je te... Arrête. Ne parle pas avec moi. Je t'ai laissé, laisse-moi tout tranquille. Tu as refusé de te familiariser avec nous. Donc, reste là où tu es. Non, j'ai pas refusé. Hein. Ah, qu'est-ce que tu as dit? J'ai dit seulement que je pouvais pas être la deuxième femme. Wow, donc, loo may waxati. Tu ne veux pas être non, ma non, non, belle... non, c'est pas la même chose. Tu ne veux pas être ma belle-fille. Hein? Oui. Donc, reste là. Moi, je suis là. Ne parle pas avec moi. Parce que moi, je ne parle pas avec toi. Laisse-moi tout tranquille. Yéen fii say na toog leen rek di xaar lekk. Et puis tu parles wolof, hein? Je t'ai entendu. Tu as parlé wolof tout de suite. danga ñoo bëgg a nax. Tu comprends bien le wolof. Bah, tuuti rek. Tuuti bu yàggee mu bari. vraiment ba bilaay tey mujj maa dem kër bi déew de maa ngi nii ci kër gi ñu ngi waaj a reer nag suñ paree ma vocal la loolu jéema ndaw mu ngi fi baax na su ma reeree pare woo la dan dina ko dégg moom miis merci kër dan jeex sare mu ngi lay nii nu mu dund ak yow. miis nuyu waay elle va bien. waaw mu ngi ci jàmm Alhamdulillah. waaye miis jàmm yow munoo ma woon a wax lii maa ngi la ko bëgg a laaj sànq ba léegi looy togg munoo ma woon yow tamit ni ceebu kecax ngay togg nag ma bàyyi fi ci togg bi déew ñëw toog fii ngeen may toggal ay ceebu kecax nag waaw ah Fama kong fii me. waaye yow kër bi déew ba fa lekkul gannaaw yàpp nga fay lekk wala jën bu mag yoxos. waaw na nekk tuufa ceebu gi bi déew ngay wax nga naan ay yoxos ak paaj bismillah miis acca. kuy dem ngeen tere ko mu toog te bu toogee du gis lu ko neex fexeel nag boo dugalee benn tub bul dugalaat ñam nga rek. waxuma ak yow de waxuma ak yow mënoon na ma bàyyi ma dem rek mënoon na ma bàyyi ma dem kër bi bii ceebu keccax bu am gu ñamal amal jomi rek benn kudd bu demee bu beneen ñëwaat ceeb bi neex na nga gaaw a wax nee na de mais pomme moo dul neex c'est que ceeb bi déew du lenn mis ci am wóor na yàlla mu ngi ci tànk bi déew gis nga yow boo góorgóorloo tuuti rek di nga dem bi déew daal na nga dispensaire. ay faam ndax bari malade. ay faam waaw lu tax ma koy xam ndax bari ma la nga ne man bu ma góorgóorloo tuuti. waaw ma mel ne bidéo. voilà loolu xasuma la dama laa tagg bidéew ku ko dab bidéew ci kaw la nekk boo koy xool nii ngay def ak man togg. waaw ka saf loxo. mi ngi noonu waaye yow it de boo ba jege woon tuuti
li nga mën comme li ma def nii. Miss da nga mer de kon tuuti. non da nga mer mel ni da nga mer parce que yaa ngi may tutoyer. jamais ma mère pour lan. ah yow li ma la xam neexul parce que xanaa. da ngaa tëgg vidéo. waaw non femme je suis pas comme toi. non tu es salaud tu es salaud. faama fan yoo ŋaalo gay naa ko. daan jël lu fi indi loolu. fan yoo ŋaalo gay naa ko. daan jël lu wundu loolu. lan ko du waay baadoola de. waaw man du ma baadoo la. faama yow war nga ne jàkk Miss Thiam mii. naan ko boo góorgóorloo tuuti da nga dab biddéew. waaw loolu dama ko tagg de. xooñu Miss Thiam moo dàq ceebu biddéew. xooñam sax. man sama xooñ lu mu dàq daal. kan. man. xooñ ko daar. sa xooñ day daar. xooñu kan moo daal. day daar. mu ne. sa xooñ day daar. si Mass suppu sànq bi non mais Mass suppu bi doy na waay. ba saf na rek trop loolu lay kon la loolu day indi sa biir. waaw nante nga waay Mass. yaay pare naa de ma defar. loo togg. étoje. Biddéew luy étoje xanaa jëndu tojo nga ko toggee. étoje yaay benn plat joola la à base de feuille de manioc feuille de patate douce noflaay ak ndawal. Biddéew li nga xam mën ko doo ko togg ngay dem wuti feneen ah xoolal bëgguma loolu lekkuma dax ma supp. Elle n'aime pas l'étoje. C'était le plat dont tu m'avais parlé, non? Ça a l'air très très bon. Pourquoi tu n'as pas aimé hier? bëgguma Biddéew jox ma supp ma naan. mais supp bi lépp lekk nañ ko. waxuma ak yow de man lu ma xamoon duma ko lekk. desoon na tuuti. Biddéew supp laa bëgg. waaw amul problème. yaay xam nga heure bi mu ne déedéet ma chérie heure bi da nga mu defar ci supp ah yaa xam nga heure bi mun na fi nekkaat naan fi nga togg supp nag waaw li may kii nii plat bu neex la yow doo bàyyi ba plat bi ñëw soo ngay soog a wax. bëgguma ko tur bee ma jëkk dem noonu étoje jënd tojo laa ci xam. mais yaay nga xaar bu mu ñëw. étojew ma. ndax da ngeen namm togg bu saf sàpp rafet lool ci melokaan bu sell seeni magi maman yii dañu leen liggéeyee ak li ngeen taamu di safalee seeni togg ngir jox ko melokaan bu taaru bu amul fenn togg ak magi du aajoo nga siy def xorom togg ak magi mooy neexal sa àdduna ndox mi sax mënatuma ci dara. lekk naa ba suuf. yaay. Biddéew ragal nga fi bi. Biddéew. li nga togg nga nu mu tudd. étoje. voilà. plat joola. kasumay. kepp. am yow tegal naa ne. Biddéew. waaw. may leen ma loxo rek ma jóg mënatuma. Biddéew kay jàpp ko yëkkatee ba ci sama kaw laal sax ma jël. waa kaay yaay. yaay yéen a saa yu ñëwee de. d'accord. ay waay yëkkati leen ma.